fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin waaye ngir wala tatruki takraara fi ma xafiztahu wa man taraka takraar la budda an yansa ngir sa naquri ko falaa tansa benn bu ci nekk di wane ne nit ki lépp loo xam ne xam nga ko loo ko gën a xam-xam ba di la gën a amal njariñ bokk na ci yàq di xam di wàcc muy dem te li nga xam doo ko jëriñoo bu ko defee ñu xam ne weeru koor am na luy tax mu yéwén am na luy tax du yéwén liy tax nag weeru koor yéwén bokk na ci nit ki xam liy yàq koor gi ak li nga xam ne mooy yéwénal koor gi mooy li koy defar liy defar koor gi nag xàmmee farata yi ca la bokk xàmmee sunna yi ca la bokk Sëriñ Tuubaa bi ñu koy jàngal radiyallahu anhu dafa wax ne koor ñaar rek mooy farataam yéene ak fegu ci lépp luy dogloo yii dogloo nag lekk ak naan ca la bokk ak sëy lekk ak naan nag mënees na koo gën a yaatal bu ñu ko gënee yaatal lépp lu mën a aw ci sa bakkan mbaamu aw ci sa gémmiñ mbaamu aw ci sa nopp su duggee ba dem ba ci sa put sa koor mën naa yàqu moo tax waxtu yi ngay jàpp ci bëccëg gi ngay moytu saraxandiku bu sori waxtu yi ngay sangu ci bëccëg gi ngay moytu ndox mi di dugg ci sa ndox bu baree mu baree bari wala ci say bakkan yooyu yëpp fu ci ndox mi aw ba àgg ci put gi dañuy jàpp ne dog nga saa yoo xamee ne it sa mëni yu génne na mu ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal bànneex boobu nag mooy bi nga xam ne buy génn day jañu ni am ndox di awee ci ay raakol di puus di génn noonu la bànneex boobu di def noonu la mëni yu bi di def buy génn ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal loolu it mën naa yàq sa koor su fekkee géntoo la yàq sa koor bu fekkee da nga doon gént nag yàqul koor gi soo géntee sa mëni yu tuuru ngay jaxasoo moo xam jaxasoo woo yàqul koor ga waaye nag képp koo xam ne da doon seetaan dara ba am xelam dem ci bànneex ba am lu génn ci moom loolu mën naa tudd masyu bu génnee te xool waral ko nga doon xool dara wala ngay xalaat bànneex masyu la tudd loolu su génnee day yàqu koor kon mat naa watandiku soo jekkee-jekki nag sa mëni yu jekki-jekki tuuru ngir da ngaa doon waxambaane lool wala ndox mu tàng dalaa daal wala jiit de la fête wala riirum oto bi nga toog muy yëngu yu ni met sa mëni yu jekki-jekki tuuru loola yàqul koor képp koo xam ne it yàlla daa dogal mu jóge ci ab tukki laataa fajar mu jàpp ne mën naa dog bu dogee fay rek a koy wax koo xam ne daa tukki lu matul juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar 72 kilomètres lañ ko takk ci takk bi gën a yomb am nañu wax leneen nag waaw man ngaa jàpp loolu juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar boo ko tukkee su ko matee mën ngaa dog bañ a yóbbaale ab koor ci tukki bi léegi nag yow nga tukki ko te matu ko nga dog di nga fay waaye fay rek ngay def daa am boo xam ne kafaara da lay war dinaa ci ñëw waaye du doon tey insha allah képp koo xam ne daa gis weeru korite wala daa gis terute gi mu mat fanweeri fan ci weeru koor mu yaakaar ne bis boobu bisu iid la mu dog te fekk na daa lënt fi moom lim gis doonu ko wala dañ ko nax lim dégg doonu ko kooku fay rek lay def ndax suumoo li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi képp koo xam ne daa am janaba ci guddi gi te sangoogul farat mën naa génn mën naa am yàlla dogal mu newoon ci leneen ala kulli xaal daal xëy na war a sangu ci farat far mu ne naa bàyyi ba fajar doo ko sangu farat moom mu dem ba julli fajar ba nopp ba jant fekk mu doog a yeewu mu ne ah man de waroon naa sangu farat te sangooguma farat loolu moom yàqul koor dara nekk waaye su fekkee daa jàpp ne mën naa dog mu dog fay rek lay def dafa am benn xadis bu ñëw ne nàmpatal ku ko def ci weeru koor dog na te fekk ne li gën a wér ci li ñuy sukkandikoo mooy képp ku nàmpatal ci weeru koor sa koor yàquwut képp ku nàmpatal ci weeru koor sa koor yàquwut léegi moom mu déggoon xadis boobu fekk na am na lu ko wéral mu dog kooku it fay rek lay def koo xam ne da doon xadd ci waxtu xadd wi
fekk xëdd wees na am ñam wu newoon ci gémmiñam wala boog daa tëddaale aw ñam kooku it ba tey su fekkee dafa dindi ñam wi newoon ci gémmiñ gi ci waxtu wi xëdd di wees kooku dara waru mën naa àggale kooram koo xam ne di ci des dafa xaw a diis waaye dinaa ko leer koo xam ne cër bi muy jëfandikoo ci wàllu njaboot da koo fekk mu nekk ci cër ba ñuy jëfandikoo ci wàllu njaboot far xaddu weesu na maanaam fajar jot na mu yeewuwaale ko dañ nga muy dañ ca barab bam ne woon yàqul ak koor su fekkee daa xëy nag gi xam diina mu ne man sama koor yàqu na kooka mu xëy lekk ak naan fay rek lay def kon yooyu ay mbir la yoo xam ne dama ko indi woon tey muy bind mooy yi nga xam ne fay képp ngay def waaye doo kafaar ñaaraam fay ak kafaar fay mooy bis bi la raw bis bi nga lekk ak naan nga indiwaat bis bu ni mel kafaara mooy ñu teg la ay daan benn nga goreel ab jaam wala nga leel juróom benn fukki miskin wala nga woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne boo dogee benn ci ñoom tàmbaliwaat loolu mooy ay daan kon képp koo xam da ngaa jóge ci ab tukki laataa fajar nga jàpp ne bis boobu man nga koo dog nga dog fay képp ngay def képp koo xam da ngaa tukki lu matul juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar nga dog fay rek ngay def képp koo xam ne daa jaawale jàppoon ne terute korite la gis fa fekk ne gisu ko wala mu dégg nit nax ko fay rek lay def koo xam ne it daa xëyee janaba yaakaar ne ku xëyee janaba boo xëyee sa koor baaxut mu xëy lekk ak naan fay rek lay def koo xam ne daa dindi aw ñam wu newoon ci gémmiñam fekk mu logoon ko wala mu sexoon ko fekk na ñu ne xëdd ñu ne jàpp jot na wala boog mu jàppoon ne xëdd jotagut muy jëfandikoo am yàgg yëg ñu ne allahu akbar mu daal di dindi ñam wi dindi gi mu ko dindi kooku it mën naa wéyu koor gi waaye su fekkee daa xëy daa ne man kat damaa xëdd te fekk waxtu weesu naa xëy lekk ak naan fay rek lay def kon bu amee aw des bu ëllëgee mu ñëwaat ci kon mën nañ koy jël bind par bind ay bind yu yaatu la ndax weeru koor moom boo ci xasee ba nekk lépp luy baaxal sa koor ak jaamu yàlla la lii ñuy def nii di ko fàttali wax nañ ne tolloo naag subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar mooy fàttali ko sa diina di ko nafar kon lekk ak naan ñu xam ne day yàqu koor ak jaxasoo mani yu bu génn ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal day yàqu koor su fekkee du nelawoo sooy nelaw yàqul koor mani yu bu génn àndut ak bànneex ba mu baaxoo àndal mani yu bu génn àndut ak bànneex ba mu baaxoo àndal nga xam ne daa forcé génn taru waxambaane mën na koo sabab ndox mu tàng mën na ko sabab yàqul ak koor yàqul dara ci koor doo ko fay kon yooyu lu mu gàtt ay waxi olof yu leer la ma des na koo takk kon nag mën nañoo taxaw foofu ci bind yooyu tey ñëw nañ ci faratay koor waaye ñëw nañ ci li nga xam ne bu la waree soo ko defee fay rek ngay def soo juumee ba def ko fay rek ngay def yi ma wax ni amul benn boo xam ne dina yàq koor waaye soo demee ba njort daa yàq sa koor ba tax nga lekk ak naan foofu rek ngay fayee